yaatal ko laayante ci biir. Tey umpalewul leen, tey yaa ngi gis ci Facebook bi ñu bëri bind di wax ni Imam Ndaw, Imam Aline Badara Ndaw dafa xaw a tawat. Donc macha allah ñu bëri bind nañ ko seen ay page des sal, ñu bëri di ko ñaanal yàlla, di ko massawu, di ko massawu ay mboqam. Donc yàlla def na taw fiix nag alhamdulillah. Ñu jot nañ dem ziare ji ko, dem xool ci lu mu ne, seet njaboot gi, seet taalibe yi. Donc seq ak ñoom ay waxtaan yu bëri bëri. Ci loolu sax lañu bëggoon andi benn waxtaan bu ndaw mi nga xam ne wax dëgg yàlla dina am solo nit yi bàyyi ko xel. Su ma wax toujours ci Imam Ndaw, léeg-léeg sax dafa yar a xaale sentimentalisme, ndax moom dafa bokk si nga xam ne man dama ko jàppee bu dee kilifa diine war na am, ndax diine bi wax dëgg yàlla benn kilifa la am, te leeral na nañu moom mooy kan. Sant nañu, digal nañu, tere nañu, jàngal nañu. Waaye bu amee rôle bu ñuy wax kilifa diine, donc fii Sénégal bu amoon ñaar wala ñett ñu ko war a jox, kenn ki damay wax à coup sûr Imam Aline Badara Ndaw la. Lu tax ma wax ko, néew na nga gis imam bi nga xam ne xam na xam-xamu zahir yi nga xam ne moom la ñu soxla ci imam, xam alquran, xam hadis, xam fiq, xam boo leen science élémentaire yi, ñoom naxu ñoom yooyu yëpp nga xam ne vraiment nit ki daf ko soxla. Ce sont des moyens pour arriver à déchiffrer à décoder la vérité. waaye imam dëgg ci siècle bi ñu nekk waru yem ci xam-xamu zahir yooyu, waru yem ci xam téere wala jàng arab wala xam alquran wala xam hadis. Imam boobu daf si war a boole xam lan mooy géopolitique, xam lan mooy relation internationale, xam technologie fan la toll, xam droit, xam politique. Donc lii yëpp wax dëgg yàlla ay jumtukaay la yoo xam ne jamono bi imam bu ko amul, wax dëgg yàlla dina jafe mu war a leeralal jullit ñi lan mu war a nekk seen taxawaay, ndax loolu wax dëgg yàlla rôle imam la. waaye ñaar yi kese doyul ci imam. ñetteelam dafa war a ànd ak maandu, jub, ragal yàlla ak dëggu, dëggu buy tax mu mën a wax dëgg te yàlla tax bañ a ak di xaaj ak seen. ñett yi nag laa wax, sooy xool si ñu mu daje fii ci biir réew mi, Imam Aline Badara Ndaw mooy nekk tête de liste. Donc kon ñun dañoo am taw féexu am ki nga xam ne man dama jàpp ni dëkk bu ne am na ay révolutionnaire am ak ay figure am, ñun kenn suñu figure yooyu mu tudd Imam Aline Badara Ndaw. kooku nag nga xam ne jamono bii ñu bëri fii ñu yeewu, yeewu ci nouvelle ordre mondial, yeewu sur la franc-maçonnerie interne.